assalamualaikum mbokk yi tey la altine fukki fan ak ñent ci wéru maam koor ci atum junni ak ñent témir ak ñen fukk ak ñett ci gadda yonent bi sallallahu alayhi wa sallam depp fukki fan ak juroom ñaar ci wéru janvier ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar fukki fan ak ñent bokul ci limi fati lim bu rafet la kon tey ci altine ji rafet na li ñu ci gëna taamu moom altine mooy ko ca watu wala ko ca daloo ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma jàmmi àdduna ak àlaaxira allahumma inni as'aluka al'afiyata fi dunya wal akhira hadithu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu leen giñ ci seeni baay wala ci seeni yaay wala ci seeni ndend bu leen giñ ci kudul yàlla te it bu leen giñ lu dul ne da ngeen a nekk ci dëgg hadith bi abu daoud moo ko génne قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تحلفوا بآبائكم ولا بأمهاتكم ولا بأنداد ولا تحلفوا إلا بالله ولا تحلفوا إلا وأنتم صادقون أخرجه أبو داود وقت جلي صبا وقت دا تاب جروم بن وقت وتغل فك سميل اك جروم نيت تسبار بن وقت وتغل نين فك سميل اك نيت تاكوسان نينت وقت وتغل نين فك سميل اك نيت تيبس جروم ñaar وقت وتغل بن سميل كي جروم نيت وقت وتغل فك سميل اك ñaar loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre junee wàññil benn simili soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre junee yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre junee yokkal benn simili jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu wutegal fanweeri simili ak ñaar di soo juróom benn waxtu wutegal juróom fukki simili ak juróom-ñaar yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin.